wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu fas yéene continuer si suñu formation accélérée jàng alquran karim si kàddu wolof ñu ngi taxawoon si suratul layli fa amma man ata wattaqa tey ñu fas yéene continuer wa saddaqa bil xusna wa saddaqa bil xusna fa sa nu yasiruhu fasanu yassiruhu ñu ijirwaat leen ndax mu gën a yomb fasanu yasiruhu fasanu yassiruhu lil yusra fasanu yassiruhu lil yusra wa amma man baxila wastaghna mais gis ngeen miim gi nii nekk si kanam si kaw nun gi dañ koy jàngale kaw maa bi ak ann bi da ngeen di wax mam gis ngeen tajwid bi dañ koy génne waale wa amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil xusna fasanu yassiruhu gis ngeen fasanu yassiruhu bi ngeen jàngoon fi mu ngeen di jàngat fasanu yassiruhu lil usra ñu jaaraat si ñu taxaw foofu jaaraat si wa saddaqa bil xusna fasanu yassiruhu lil yusra wa amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil xusna fasanu yassiruhu lil usra sadaqallahu al azim allahumma salli ala al mawsuf bil judi wal karam